produit boo xam ne dafa nekk ci ndox mi kon mu ngi ñu sotti ci ndox mi parce que jëkk nañu ko déclaré depuis Mbour parce que boobu ndox mi mu ngi jëm Mbour kon tey jii bu jëmee côté Dakar bi ni xam nga commencé di jàpp xale yi bii boo ñëwee fii da ngay yéemu ci yàlla te xale yi mënuñu bàyyi géej gi parce que ci géej nañu di géej kon je pense que état du Sénégal moo war a jël ay responsabilité wax ak bateau yi parce que produit la boo xam ne bi mu ñuy tuur ci géej gi muy jàpp xale yi ñii muy niwul seen i waa yàlla ñii muy buri seen kanam ñii mu di leen di niwul ba pare dafa dem ba nga xam ne dafa commencé di wàlle xam nga produit toxique bu ñu sànni ci géej gi la dañ ko sotti ci géej gi yi ñoo ko ci sotti parce que du mbir moo xamante ni dafa jóge ba nee na dëkk ñëw fii dafa ñëw fii xam nga information yi ni jëlee parce que ci xale yi ñooy liggéey ci géej gi mënuñu ko jëlee kon affaire bi ci kaw àll bi kon ci géej gi nañ ko jële bon commencement bi dafa commencé woon jàpp seen i tànk ñii muy jàpp ci seen i loxo ñii muy jàpp ci seen xar-xar ça fait plus d'une semaine bi ma ko jëkkee déclaré Alassane Fall 25 ans caare feebar bi de yàlla xam ne dama dem géej ñëw teer sangu ba pare man dama tudd sax sama si la ma fa ma daale daa sentir jóg ñëw fii gars yi gën a ñëw ma ne feebar bi kat xaw ma feebaram la fu xaw ma fu mu jugee donc est-ce que du si géej gi sax laay wax waaye ndax moo li paaka am ku demul géej amoo ko moo li kese nga am ñuy dem géej kese ñoo ko am. yow moo la def nii si tuñ. moo ma def nii. maa jàppale awra yi tam. jàppale na si kay waaw moo ma sonal fan yii yëpp nalaw ma du ma nalaw. pour ñaata fan la jàpp. il a 5 jours du ma nalaw benn jour. tey jii si laay soog a nalaw tey jii. day métti yaram bi day tàng. yaram bi day tàng waaw day métti lépp waaw. ñun daal ñu faj ñu daal moo gën ñu toj teg ñu fii dina romb ak gauche ak droite te loolu baaxul si ñun dañuy gaañ toog ñu toog nii daa métti ñu ñëw ñu faj ñu benn yoon ñu dem ku nekk liggéey moo gën ay moo lan géej lan xam moo nuy may. man la Dame Ndiaye maa jiite comité communal pour la protection des enfants de la commune de Thiaroye-sur-Mer mais aussi man maay président ONAM observatoire national des menaces tey nag dañu ñëwoon bi ñu déggee affaire bi depuis bi ñu ngi fi woon mais tey si suba gi ñu ñëwaat aussi xoolaat situation yi mais bi ñu ñëwee vraiment on s'est trouvé que plus de 300 personnes yoo xamante ni ils ont atteint par cette maladie feebar bi jàpp na leen donc ci biir loolu xayma bi ñu def ak recensement bi ñu def pratiquement 53% yi maanaam téeméer boo jël juróom fukk yi ak ñett ay xale lañ yoo xam ne amuñu fukki at ak juróom-ñaar donc li ñu yàgg xeex di ko wax chaque jour fu ñu dem di ko wax guddi ak bëccëg suba ak ngoon mooy xale yi nga xamante ni dañu war a dem école demuñu école mais ñu di leen exploité surtout xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci géej gi tey boo xoolee 300 et quelques xale maanaam ñetti téeméeri xale ak lu topp nga ne téeméer ak juróom fukk ak nangam yi ak juróom benn fukk yi sax yëpp ay xale lañ yoo xamante ni àgguñu fukki at ak juróom-ñaar donc loolu mooy pire exploitation pour xale liggéeyloo ay nit pour di jariñoo ci ñoom xale yi seen place nekkul vraiment di leen liggéeyloo di leen demloo géej ba musiba yi bu ñëwee ci seen kaw lay. waaw ma ne xam nga ñu demoon géej. comme par exemple boo waxee ne téeméer ñoo demoon. téeméer boo gis. lu mat ay ñaar fukk ñoom ñoo ci ñëwoon ci hôpital yi. ndax ñun bi ñuy commencé woon ñu saabal de di interroger ñu ngi wax ne que ñi nekk ci hôpital bi nii ëpp na ñu ngi jege 200 mais ñu nekk ci kër yi ñoo leen ëpp. léegi nag noonu la affaire bi doon demee ñu nekk ci kër yi ñoo doon génn di ñëw di génn di ñëw ba lim bi doon yokkoo noonu mais évolution bi ñu remarqué comme ne moom moo gaaw ni muy def seen yaram. mooy comme tey ji da ngay gis koo xam ne tey li nekk si ay bouton comme ci yaram bi ay picc. du mat sax ay juróomi picc mais bu suba nga xool ko nga jaaxle nga ne nu mu demee noonu. maanaam ni muy développé si yaram bi moom moo gaaw. dafa gaaw ak comme ni muy tàmm waaw dafa gaaw comme tey jii boo gisee kenn tey. sonnul bu suba mën naa tëdd dootul mën a dox. donc waaw loolu gaawaay boobu daal la ñu ci wax. dégg naa tamit quelques témoignages bi may mujjee dal waa ji doon wax ne téeméer boo jël juróom benn fukk yi xaw ma ay xale lañ yu amul ay 17 ans. waaw boobu moom laa mujjee déglu. waaw man nag loolu moom dama ne weddi naa loolu mu wax mais
man mii si ñu doon recensé di bind nit ñi man maa yoroon doon leen bind. naam am na ay xale. parce que xale yi dañuy jouer rôle bu am importance tamit ci wàllum ci napp gi quoi appuyé wu ma pour xale yi pour wax ne xale yi obligatoire war nañu mën a liggéey wala dara. mais ñi gën a sonn ci feebar bi. comme ni mu waxee ni xale yi ñoom ñoo ci gën a sonn dëgg la xale moom xëy na lu ko dal moom du yomb du neex mais am na ñoo xam ne ni cas grave yi li si nekk ay xale sax ñoom ñoo gën a